ok vidéo bi ngeen gis nag dafay wax ci benn bande dessinée bu ñu ciy nataal Superman benn personnage fictif la boo xam ni dafay dimbali wala wallu ñi nekk ci danger. bëri na ci ñoo xamante ni film boobu di Superman bercé na seen enfance waaye bii Superman nag wuute na lool ak bi ñu xamoon ndax Superman bi dañu ne bisexuel la maanaam góor jigéen la boo xam ne dina mën a nekk ak góor waaye dina mën a nekk ak jigéen. Hier soir, Benjamin Smadja, le nouveau Superman, sera bisexuel. C'est sur Twitter que l'éditeur DC Comics a révélé les premières images de la prochaine bande dessinée de Superman qui sort le mois prochain. On y voit le nouveau Superman, le fils de Clark Kent, dans le traditionnel costume bleu et rouge. mu doon lu doy waar loo xam ni tubaab yi def nañu pexe bu nekk ngir imposer ko àddina bi sottiwul ñu ni nag léegi nañu créer un personnage de fiction boo xam ni góor jigéen lay doon mu doon un héros ñu jagleel ko xale yi bu ko defee ñu miisal ko seen bët ñu màggaale ko bu ñu gisatee ku ko doon du leen def benn choc wala ku ko ci bëgg a doon yi nga nekk ko te xas ak critique du mën ci yow dara ndax dañuy jàpp ne ku nekk am nga sañ-sañ nekk li nga bëgg a nekk te dara du la ci fekk. luy sababu sunu message bii nag mooy dañu bëgg bàyyiloo xel wayjur yi ci xale yi di liir wala ñu koy seetaan ci télé yi rawatina chaîne étrangère yi léeg-léeg nga gis xale bu ci jekki rek andi ay comportement yu bees nga jaaxle ci fan la ko war a mën a jëlee fekk na demul fenn génnul ci télé yi lañu gisee yooyu yépp kon nag parents yi vous êtes avertis. yar sa doom du rekk jox ko mu lekk solal ko ak yóbbu ko mu jàngi lekkool di am contrôle ci yamuy seetaan ci télé yi wala ci yi muy foowee ak ci ay comportement am dina doon lu koy dimbali. ñu ngi sàkku nag ku jot vidéo bi nga partagé waat ko ne ci waajur yépp jot ndax suñu ndaw ñi mën a mucc ci yile jëf ju ñaaw.